أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yàlla daari la xam yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara di leen ñaan yàlla sàkku ci yéen ñaan yàlla yàlla boole jàmm booleen tawfiq ak taysiir ak najaa. kon ñëwoon nañu ba war a dal isibu tilka rusulu di ñaar fukkeelu bind ak juróom benn ci sortu baqara. suñu borom tabaraka wa taala ne tilka rusulu yonant yooyu mu ni Muhammad wa innaka la minal mursalin, yaa ngi bokk ci yonant yi. mu ne na tilka rusulu yooyu yonant faddal naa gënal nanu baadum leen ci wala baadin ci lenn, maanaam taamul nanu lenn ci ñoom ci kaw lenn bi tax sii ci jagleel ko bi man xabatin ci garaat boo xam lay sa li xayrihi morom ma amu ko. minhum mu ne nekk na ci ñoom man ko xam kàllama waxante na ak laahu yàlla ka Musa naka ku mel ni Musa. waaw wara fa yëkkati na baadahum lenn ci ñoom muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam darajaatin ay martabaam ala xayri ci kudul moom bi umumi daawati ci matale wooteem waxat mi nubuwati ak motli ak nubawa yonentu dootu am wa tafdili ummatihi ak gënal xeetam ala sairil umam ci mboolem xeet yi wal mujisaatil mutakasira ak mujisaat yi nga xam ne mooy yu bari yu limu yi. waaw wal xasaisil adida ak jagleel yu limu kooku yàlla daxuñu ko Muhammad. waatey naa jox na ne Isa ibnu Maryam albayinaati lay yu leer ya waaye dinaahu dëgal nan ko bi ruuxil xuddusi ci roogu sell ga muy jibrilu yasiru muy dox maawo ànd ak mu ay saara fu mu dox jëm. wala shaa lahu bu sooban yàlla ada naasa jamian mu gindi nit ñi ñëpp. kon maqtatala du xeex la si na gaay xam min baadim ñi ngi ci seen ginnaaw yonent yi min baadim ma jaatu moo ginnaaw ba mu leen dikkee albayinaatu layu leer ya lixtilaafim ngir seen juyoo wa tadlili baadihim ak réerlu lenn ci baadan lenn walakin waaye ixtalafa wuute nañu ba waral xeex boobu li mashiatihi sàllika ci coobare loolu. fo minum nekk na ci ñoom man amana ku gëm sax ci gëmam wa minum nekk na ci ñoom man kafara ku weddi ku mel ne nasara yi weddi nañu ginnaaw Isa ndax nii ñi doxalee bokkut ak na Isa doon doxalee ci dundam. wala shaa laahu bu sooboon yàlla maqtataloo duñu xeex. yàlla nag soob na ko rek ñi tënku ci ñëpp ngir mu namm leen a teral. soob na ko itam mu jàpp maanu teem ca ñee ñu réer ngir bëgg leen a mbugal. walakin allaha waaye nag yàlla yafal dana def maa yurid lu mu nam min tawfiqi man shaa ci tawfiqal ku ko sob wa xislaani man shaa ak geccal ku ko sob. yaa ayyuha allasina amanu yéen gaa yi gëm anfiqoo dépensé leen mi ma rasaqnaakum ci liñ leen wërsëgal min xable an yaatiya la jëkk muy dikk yawman bis boo xam ne laa bay on deetum njotu bu ko firee njaay fii ca bis ba amu fa wala xullatun deetu xaritoo amul ca bis ba wala safaatun deetum tenu muy am ramu amu fa. xaritoo fii ci àdduna lay jariñe waaye dem ba àllaaxira gis ku baax le nga ne nga dem fasanteeg moom ko leer du jariñ dara. ramoot amu fa bi xayri isnihi ci lu ndigala muy yowmal xiyaam. waaw wal kaafiroon way wedd ñi yàlla wala wedd ci lenn ci lu yàlla farataal ndax kufrul baadi dañ koy yégale ci kufrul kulli lu yàlla farataal boo weddee lenn la weddi nga lépp yàlla. wal kaafiroon way wedde umu saalimoona ñoom way tooñ lañu de ngir tëral gi ñu tëral mbir yàlla ci lu dul barabam. allahu buur yàlla aaya bi nag moo gën a màgg ci mboolem aaya yi. waaw alquran mooy ngeen ji téere faatee mooy ngeen ji saar ayatul kursi bii nag mooy ngeen ji li nga xam ni mooy aaya
bari nay jagleel lool macha allah. ayatul kursi kon xam naa li nga xam ni mooy ay njariñam dañu koy xaare beneen bis def ko mula asaat. allahu buur yàlla laa ilaha amul benn buur laa maabuda bi aqin fil wujud illa huwa. amul benn buur boo xam ni am na bu yooyu jaamu lu dul moom. alxayu buur yàlla moomu mooy dundaa kon ba. alxayuum mooy taxawaa kon ba. waaw mooy saxaa kon ba mooy taxawaa kon ba. waaw allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. yàlla moomu moo taxaw temm bi tadbiri xalqi ci settantal bindeefam yi seeni mbir ñu jëkk ak ñu mujj ak tey ak ëllëg lépp ni muy doxe ci loxol yàlla la. laa taaxusuhu du jàpp yàlla sinnatun dajjant muy ngëmment wala noomu du caageen ak nelaw. xanaa kon buur boobu kuy dund doo dee mukk sa démb ak sa tey ak sa ëllëg ñooyam. xanaa li mu am bari na mu won la ci lenn ci loo xam ni mën nga ko teg bët mu ni la loo ñeel na ko maa fi samaawaat li ne ci asamaani juróom-ñaar yépp maa fi la ardi ak li ne ci suuf. milkan waxal xan moo ko moom moo ko bind wa abidan ay jaamam lañu. man sa la si amul kenn koo xam ni yasfahu dana ramm dana tenu indoo fa moom yàlla ila bis nii lu dul ci ndigalam na melam dong waaye desu ko def ci coobare. waaw yàlla rek kenn mënu ko jaar sàkk nag. yàlla mu xam na moom yàlla maa bay na ay dim li nekk seen diggante ndan la ci seen kanam ñoom binde fi yëpp o maa xalfoom ak liñ seen ginnaaw ci mbiru àdduna. yàlla xam na lépp ak mbiru àllaaxira. wala yuxituuna duñu peeg bi seen ci dara min ilmi ci xamam. laa yaalamuuna shay'an min maalumaati nit ñi binde fi duñu xam dara ci xam-xamu yàlla. illa bi ma shaa lu dul li nga xam ni soob na ko an yuallimahum bi mu xamal leen ko. minha bi ixbaari rusuli ci xibaaru yonent yi ñu indil ñu ko. wasi'a daj na yaatu na matale na gën naa yaatu kursiyuhu seesam ba moom yàlla samaawaati asamaan juróom-ñaar wala ak suuf. yàlla léppam ahaata ilmuhu bihima xam-xamu yàlla peeg na asamaan juróom-ñaar suufi juróom-ñaar ca seesam boobu nga xam ni mooy gàngu ndéem ga sees ba ars mooy gàngu ne ga. addis yonent bi nee na ma samawatu sabi fil kursi ila ka daraimi sabatin ol xeet fi dirsin. nee na déet asamaani juróom-ñaar boo ko comparé kursi yi na mu yaatoo lu du mu mel ni juróom-ñaari dërëm yoo sànni ci li nga xam mooy ab défense lu mel ni layu wala palaat nam cay tase boo détaché woon suuf juróom-ñaar asamaan nga détaché ko juróom-ñaar teg ko ci kaw kursi yu noonu la fay weetee. wala yauduhu te du diis yàlla subhanahu wa taala ifsuhuma wattu leen. yàlla ci kattanam la leen téye ca loolu sonalu ko de. kooku mooy secret ba. secret kursi wala yauduhu ifsuhuma woote moom yàlla alal yu mooy buur bi nga xam mooy aji kawe fawqa xalqi ci kaw mbine bil qaar ci noteel. yàlla kawe ñépp moroon ñépp ala si mooy aji màgg ki nga xam ni ku dul moom tuuti nga fi kanamam. kon ayatu kursi yoo ngoog bokk na ci ngëneelam yonent bi nee na képp kuy def julli farata gu nekk nga jàng ko dara jaaru sa digganteeg de àjjana lu dul dee. ngeen baal mu ne laa ikraha deetuk force fi diin. dafa amoon benn
waa joo xam ni ñu koy wax Abul Husayn dafa am ñaari doom yoo xam dañoo ne doon nasaraan la jëkk yónni yonent yàlla Muhammad waaye bi nga xamee ni ñëw na Madina mu forcé doom yooyu ne leen faw ngeen dugg ci lislaam mbir ma yëkkati ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko desu forcé nit ci lislaam danga koy gaara rek woo ko mu daal ni moom yaa rasulullah ndax danaa seetaan sama lenn dugg safara loo tax ma forcé leen ci la yàlla wàcce la ikraa fi diin waaw waaye bi ay xeex wàccee nag ci la loolu man suuxee waaw kon la ikraa deetu forcé fi diin xatab yanna leer na rusdu ak njub mi na xëy tukkee ci réer dégg nga alayati baynaat anal iman naka gëm yàlla rusdu njub la wal kufru weddi xëyun ak réer la nasala wàcc na fi man kaana ci ki nekkoon loo ñeel ko minal ansaar awlaad na ay doom araada mu namaan yukrimuhum mu forcé leen alal islam fa man yakfur képp ku weddi bi taaxuuti ci seytaane muy xërëm wa yuminu mu gëm billahi ci yàlla faqad istamsaka bir na ni jàpp na ngooy na bil urwatil wusqa ci buum gu dëgër gi nga xam ne gu ñu xarañe la lan fi saama deetu xaññante ko laa ñeel ko waxuma laa di dog wallahu bur yàlla samina aji dégg la mboolem lu ñu wax aliman xamaa kon la li nga xam ne rek moom la yonent bi wax ni alquran ji tarafuhu bi yaddillah calkaw yi mi ngi ci loxol yàlla wa tarafuhu bi aydikum benn calkaw yi mi ngi ci seeni loxo ku jàppate bàyyiwu yàlla dana xëcc da nga daal di egg ci moom kon li gaaw a eggale nit ci yàlla mooy alquran allahu bur yàlla waliyu lasina amano mooy kilifa gaa yi nga xam ni gëm nañu yàlla yuxrijuhum dina leen génne mina sulumaati jële leen ci lëndamu keefër waaw ila noori jëme leen ci leeru gëm wala sina kafaroo gaa yi xam ne weddi nañu awliyaahum nee na seen kilifa moom taaxuutu mooy xelam mooy seytaane yuxrijuhum nee na dina leen génne mina noori jël leen ci leeru gëm ila sulumaati jëme leen ci lëndami kéefër waaw ulaahika mu ni yooyu gaay asaabu naari ñooy waa safara ñoom fiyaa ci safara xaalidoona way beel lañu way sax dàkk lañu walaakum xaalidoon yal nañ ci yàlla musal ci safara kon ayatul kursi nekk na loo xam ni njëriñ lu màgg la waaw képp koo xam ni yaa ngi koy jàng ginnaaw julli gu nekk dara doxul sa digganteeg li nga xam ni mooy àjjana lu dul dee rek moo dox sa digg ak àjjana waaw kon ayatul kursi wara dara na fi fadila ci ngene min hadis kasira hadis yu bari maa yu jullu loo xam ne ëpp naa ne si ci takk mina bokk na ca man qaraa ku ko jàng inda xurujihi fa muy génn min bayti ci néegam kaana nekk na fi damaanillaahi garante yàlla atta yarja ba kera muy dellu moom ayatul kursi booy génn sa kër jàng ko yàlla moo la garante ba keroo ngay dellu wan xaraa ku ko jàng dubra kulli salaat ginnaaw julli ku nekk lam yam nahu du ko tere min du xol jaan du gàjjan ilal mootu lu du dee wa mi naa bokk na ca maa xureet duñ ko jàng fi daarin ci kër ila ajarata lu du gàddaay na ko seyaatin seytaani salaasina yawman fanweeri fan
wala yadxula du fa dugg saayirun jibar du fa man dara wala saayir du jibar bu jigéen arbaina layla ñeent fukki guddi yaa aliyun allim haa xamal ko wala daka sa doom wa alaka ak sa soxna wa jiraanaka ak sa dëkkandoo wa ma nasal musta wàcc ayatun aaya asam bu gën a màgg mi naa ci ayatul kursi wa mi naa bokk na ca man xaraa ko ko jàng isa axasa mat jaaho bu jëlee lalam amana wallahu yàlla dana ko wóolu dawal ko sécurité ala nafsi ci boppam wa jaari ak dëkkandoom wa jaari ak dëkkandoom wala ab yaati awloo ak néeg yo ko wër wa mi naa bokk na ci sayidul kalaamil quran sangub kàddu ya alquran moo yaatu kursi sayidul kalaamil quran wa sayidul quran sangu alquran mooy baqara wa sayidul baqara sangu baqara mooy ayatul kursi wa mi naa bokk na ci maa warada rotul la rot annahu nasala wàcc na jibril ala Musa jibril wàcc na ci Musa wa qaala lahu mu ni ko rabbuka sa borom yaqulu laka yàlla nee na la man xaraa ko jàng aqiba kulli salaat muju gépp julli allahumma inni yow yàlla uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lam'atin wa tarfatin yatrifu biha ahlu samawati wa ahlul ardi wa kullu shay'in huwa fi ilmika kaa'inun aw xad kaana uqaddimu ilayka bayna yaday salika kullihi allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum bam jeex ñaan googu Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu def na ko ci isbul awraad at Tijaani boole ko ya ko jëkk nga jàng ñaan gi boole ci ayatul kursi yàlla waxoon na Muusa ni ko boo ko defee ina layla wa naar guddeeg bëccëg arbaun wa isruna saa ñaar fukki waxtu ak ñeent la laysat min a saatun amu ca wenn waxtu illaa wa yasadu lu dana yéeg ila laay jëm ci yàlla minu tukke ci moom fiha sab'una alfi asana juróom-ñaar fukki junni ci yiw atta yunfaxu fi suur ba ñu wol bufta ba kon noonu la mel ñaan googu nga boole ko ayatul kursi moom la waa Medina Gunaas di jàng bu ñu sëlmalee julli waaye boo demee ci isbul awraat gën na fa am mat wa tastaxilu malaykatu malaaka yi daañ soxloo di bindu tuyaaba ya waaye duñu ko man ngir bari waaxasal arifonu minha fawaida jammatan minha nit yàlla yi jël nañu ay njariñ ci ayatul kursi yu bari man qaraha ko jàng axiba kulli salaat mu jug julli gu nekk arbata asara fusolaha neenam iddata fusuliya fukk ak ñeent muy limu fasal yi ahabawal al alamul ulwi wa sufli dina fukk julli juróom gu nekk nga jàng fukki ayatul kursi ak ñeent moon yi dëkk kaw yi dëkk suuf daañ la bëgg wa man qaraa ko jàng iddata rusuli limu yonenti salasa miatin wa salasata asara ñetti téeméer fukk ak ñett farajallahu anu yàlla dindi njàqareem la ko jàqal wala la mu bëgg la ko tiital lépp yàlla dañ waasala anu maa yakrahu mu dañal la mu sib wa minha man qaraa ku ko jàng adada urufiha li mu ay arafam wa yemme atun wa sab'una arfan téeméeri araf la ak juróom ñaar fukk boo ko jàngee ayatul kursi laa yatlubu mansilatan du sàkku benn wàccuwaay bu mu bëgg ilaa wajada lu dul am na ko wala saatan du benn yaatuwaay ilaa naalaha lu dul am na ko wala farjan du lenn lu mu bëgg yàlla din ci njàqare min saa'iri sadaidi ci mboolem tartari ilaa asala du dul am na ko moom téeméeri ayatul kursi yi ak juróom-ñaar fukk wa minha annahu isa suqiyal mabtuun bu ñu nandalee ku biiram di metti urufuha ay arafam mu xattaatan muy lu ñu dog wesar ko sofiya mu am saafara bismillahi ci ndigalal yàlla wa minha man kataba ku ko bind adada kalimatiha li mu baatam nga bind ayatul kursi waya xamsuna kalima juróom fukki baat la wa nga bind ayatul kursi juróom fukki yoon wa amalata nga yanu ko maa nga takk ko adraka xarado dana jot xemem teefam min addu wi ci ay noonam waaw dana gañe ay noonam waaw waasido ak ñi koy iñaan wa in kaana lil mahabbati bu fekkee ni mbëggee la tax ngay jàng ayatul kursi wal ulfati ak tappoo dara
naa la maqsudu dana am la mu jublu ci jàng ko moom diiru li nga xam ni mooy limu juróom fukki yoon nga koy jàng par suur kon ayatul kursi yoo ngoog ci alag gi nga xam ni nag da koy alag rab nee na rëy na waaye ñu nettali leen ci lenn dafa amoon ci Iraq benn waay boo xam ci dëkk bu ñuy wax Busra dafay jënd kër di ko fa kër gu rafet mu ne da koy jënd ndeke kër ga moom ku fa dëkk rek dee waaye mu daal di jënd kër googa ba mu ko jëndee suñu borom tabaraka wa taala daal di dogal moom fa duggee ak njabootam ca guddi ga rek mu dégg riir moo xam ni kenn mun laa wax riir mi ni mu ree mu daal di tàmbali jàng ayatul kursi loola tàmbali di jàng ayatul kursi mu daal di gaawantu jëm ca sirru baatin ba fa mu nekk wala yahudu isuhuma wala aliyu asim baamtu ko ñetti yoon jëkk ko ca loola daal ni dér mu dégg bur wi bu rëy waaye bur wi ba mu ko déggee ba bët setee mu daal di fekk tàkk ba defub dóom ndeka rab bi daan alak ku fi dëkk léegi ayatul kursi bi lakk na ko kon mi ngi noonu ayatul kursi yoo ngoog noonu la aaya ci rab bu ñu ko di bàyyi nañu ko fonk lool asa bayanun linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin saddaqa allahu al-azim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim